asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu ci ndigalul cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci kilifteef ak ci teewaayu sëriñ Isaaxa Mbacké moom sëriñ Bassirou di administrateur fondation Mame Diarra Bousso fédération daayira yi Mame Diarra Bousso ci njiital soxna Mame Diarra Mbacké bintu cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké ñoo am mbégte di leen yëgal ak a woo ci ngontu jaayante ak soxna Diarra Bousso jaayante ak soxna Diarra ci daara yi Mame Diarra ji nekkee ci Porokhane ñu ngi ko jàpp le 23 décembre 2023 ci jumaay Massalikul Jinaan ji nekkee ci Dakar ci teewaayu kilifa yu takk lool jaayante ak soxna Diarra ci daara yi Mame Diarra ji nekkee ci Porokhane ngir taxaw leen ci yeesal ak yaatal barab bi ci mbooleem infrastructure yoo xam ne dañu ko yittewoo liggéey bu ni mel fédération daayira Mame Diarra yi door nañu ko ba am lu bëri loo xam ne jot nañ ko ci réaliser mu jëm ci logement jàngalekat yi ba ci dortoiru Mame Diarra yi ak yeneen yoo xam ne jamono bi naal nañ ko waaye góor jigéen mag ak ndaw ku ci bëgg yeneen leexal mën nga woote ci 77 334 38 26 ñëw leen gaaw ànd ak fédération daayira Mame Diarra yi ngir liggéeyal soxna Mame Diarra Bousso ci daaram ji ci Porokhane yaa jar siyaare diraam bisu ku tey joxe xaddiya lillahi Mame Diarratullah